Seexuna si Abdul Jeylaani mi ngi continuer ñoon ci murid dañu wax lan mooy taalibe murid ki nga xam ne dafay jóg ngir am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala mu ne mbëggeelam googu du wér mukk xataa tajarradat iradatuhu lu dul ne mbëggeelam ji dafa dem ba tuuse ci xolam ba àgg ci xolam wa ma tajarradat iradatuha xataa xasafat fi qalbihi dem na ba nekk lu taqoo ci xelam fu mu toog moom lay xalaat loolu mooy tax doo def dara lu dul ne loolu ngay def lépp ngërëmal borom bi tabaraka wa taala moo tax ngay def loolu ngay def ci loolu ngay yëngu ndax doomu aadama bu mbëggee mbir na fexe ba lépp loo xam ne nii dafa nekkan rawatina nga bëgg lu baax fexeel ba sa xol boobu lu fa nekkat ci caaxaan noonu nga bëgg lu baax na dindi lépp lu nekk ci sa biir xol bul xelaatati lu dul lu baax ndax alquranul karim mi ñu koy fàttali gis nga buur ñi nga xam ne dañuy yor seeni soldaar dëgmal benn gox dugg ci benn gox bëgg leen a jàpp ñoom ñëpp not leen bala moo am lu del xelam am lu ko gënal day xool ki nga xam ne moo gën a ëpp cër ci gox ba mooy kilifa ga ca waxtu wa ca sansa mu def ko mu nekk ka fa gën a suufee not na ñépp ba not ko nga xam ne moo leen yilifal waaw qaala allahu taala inna almuluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aisata ahliha adilla kon boo bëggee mbir fexeel ba lépp loo xam ne ni dafa nekkan ci sa xol ci sàggante xalaat yu ñaaw xalaat yu baaxul dindi loolu lépp te jéem a dëgmal borom bi tabaraka wa taala jéem a bëgg lépp loo xam ne dina la may aw yiw ci sa diggante sa borom aha loolu moo war nee na almurid bokk na ci moom ba tey inna lawatun taxuni kullu rawatin fa nawmuhu xalbatun wa akalahu faqa nee na boo waxee murid dëgg mooy jëmm ji nga xam ne fu mu toog mi ngi xalaat borom bi tabaraka wa taala di am njàqare ngir bëgg gi bëgg borom bi tabaraka wa taala di toroxlu di wàcce boppam ba bii tax sax ne doo ko gis muy dox di yëkkatiku wala muy dox fu nekk mu fay sànni ay loxoom dafa yar boppam ba yar ni muy doxee wa ibaadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna gis nga ñi nga xam ne ñooy jaamukat borom bi tabaraka wa taala di jaamu yàlla borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñu boo leen gisee ñu dox sax dangay xam ne ñi ngi jéem a góorgóorlu lu ñu mel seen kéemtulaay kàttan ci topp seen borom aha kon nag war na ci moom mu sàmm wante ci lépp loo xam ne dina ko dolli ak yar ba sax du tëdd di xaar nelaw waaye nelaw moom moo koy ñëw fekk ko ci li muy def mu dugg ko saa bu nelawee rek dem na ba gëmmentu du lekkantu aha fa nawmuhu albatun wa akaluhu faqa lu lekkantu bu lekkee rek dafa xiif dafa yar biiram di tudd yàlla wa kalaamuhu durura ay waxam bi génne wax dafay nekk lu am njëriñ di tudd yàlla waaye du nekk foo xam ne fu mu toog rek làmmiñ waa ngay jib mais wax loo xam ne ni desu ko ca bindal benn yiw bu baax na koy moytandiku aha yansaxu nafsu abadan fala yajibuha ila mahbubiha wa lazatiha léeg-léeg yaramam am lu mu yëg bakkanam am lu mu bëgg ngir dem fenn foo xam ne ni des fa am ngërëmal borom bi tabaraka wala ci garam place
di fa dem di wax ay caaxaan wala toog di wax loo xam ne du la doon benn tuyaaba nee na léeg-léeg mu gis ko bëgg faa dem ndax xam nañu fay toog waaye nee na dafay muñ da koy muñ day muñ loolu ci xolam bañ a tàbbi ci booba jataay te dëgmal borom bi tabaaraka wa taala ndax fi nga xam ne danga fay dem te jataay bi boo leen fa fekkee amul ku fa yëkkati kurus di tudd yàlla amul koo xam ne ma nga noppi di liir alquran di jàng alquran déet ñi ngi nekk ci caaxaan di wax leneen loo xam ne nii kenn du leen ca bindal tuyaaba nay moytu yooyu la jataay ndeysaan gis nga si Abdou Aziz Jeylaani nee na kii mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax murid ba noppi nag wa yansahu ibadallah wa yanisu bi ulwati ma allah mii laaye biir di dimbali jaamu yàlla yi kàddoom bu jigee rek day nekk kàddu gu leen di jëriñ fu mu teew ci ay àndandoom ci ay dajeem kàddu gu mu fa yëkkati dañ cay mën a jëriñoo waaye nag fu mu wéete foo ko fekkee mi ngi ci alquran mi ngi ci téere xam-xam li koy dolli xam-xam mi ngi tudd yàlla mi ngi wéet wa yaxbuuru an maasi llahi taala wa yaxda bi qadaillah wa yaxtaaru amrullah ba noppi nag war na ci moom murid boobu mu muñ ci lépp loo xam ne dégg mooy yàlla bakkan di ko soxla na ko dumuyu na ko seexlu na ko muñ ba noppi nag mii nekk koo xam ne nii lépp lu suñu borom dogal ci kawam na ko gërëmlu waaw wal qadar yarda bihi li si Abdou Aziz Jeylaani waxaateen li nga xam ne mooy dogal yi wàcc ci kawam na xam ne loolu amul kenn ku ko wàcc ci kawam ku dul borom bi tabaraka wa taala loolu moo am solo ci kii nga xam ne moo di murid wa yastahi man nasarahu llahu te li war ci moom tamit mu nekk ku am kersa ci ñi nga xam ne am nañ cër ci borom bi tabaraka wa taala na nekk ku am kersa ci ñi nga xam ne ñoo di ay kilifaam loolu dafa war ci moom wa yubsilu majhuduhu fi ma'abillahi taala mi tabbi nag di góorgóorlu ci bëgg borom bi tabaraka wa taala ci li borom bi tabaraka wa taala bëgg wa yataarradu abadan li kulli sababi yuwasiluhu ila llahi azza wa jalla bum du muy mukk bum bàyyi mukk bépp mbir moo xam ne ni leer na bu ko defee dinañ ko ci bindal tuyaaba woor julli génne asaka saraxe naafila jàng alquran muñ yërëm nit ñi jéggale noppi ci lépp wax dëgg bañ a gistal yii yépp na ci góorgóorlu lim ci man ak yeneen yu du yooyu ci yu baax yooyu lii mooy tax mu am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala wa yanau bil umuli wal iqtifa foo ko fekk nag jëmu jooju mi ngi wéet foo ko fekk jëmu jooja mi ngi nungu lépp loo xam ne suñu borom da ko dogal ci moom duñee kenn lépp lu am dana ko doy ba noppi nag di wéet di tudd borom bi tabaraka wa taala fala yaxtaaru abdu ibadallah du sàkkoo nag ngërëmal ki ñu bind ci meram aji bind gi képp ku koy gërëm na nga ko gërëm ci loo xam ne ni yonent bi da koo gërëm borom bi tabaraka wa taala da koo gërëm bi sàkku ngërëm rek na xool ngërëm loolu ndax suñu borom gërëm na ndax bu mu topp benn doomu aadama di jëf benn jëf boo xam ne ni ngërëmal borom bi tabaraka wa taala nekku ci waru ci moom wa yatajannabu ila rabbihi bi kasrati nawafili wa yatahabbabu ila rabbihi bi kasrati nawafili ba noppi nag mi jóg nag di bari ay naafila di jaamu yàlla di bari ay naafila muxlisan lillahi ata yasilu ila llahi azza wa jalla sellal jëm ca borom bi tabaraka wa taala ba am gërëmal borom bi tabaraka wa taala lii mooy li nga xam ne moom la murid war a teg tànkam si Abdou Aziz Jeylaani ne nag bu tegee fii nii ci yoon bii nii fa ayna isan yusamma murad kon kooka bu tegee ci yoon bii nag ba nga xam ne xolam amatul dara lu ci nekk lu dul borom bi tabaraka wa taala nee na foofu lañ koy tudde nag sëriñ
foofu lañ koy tuddee muraad. kon ngërëm lim doon sàkku ci borom bi tabaraka wa taala commencé na koo am te bum ci naagu commencé na koo am ndax nee na fa tuhitu anhu asqaal zalikina tariq allah. nee na moom wékku na tànkam ci gaañi nga xam ne teg na tànkam teg na bëtam ci gaañi nga xam ne ñoom dañoo wér seen ak jaamu yàlla ci soobu gi ñu soobu ci yoonu siraatal mustaqim. wa yatilu bi maa i rahmatillahi ba nga xam ne dem nan ba fees dell ba baaraasle ba nga xamee ne yërmande rek la ñuy jëflanteeg doomu aadama yi. ndax dafa sangu ci lan la sangu ci ndoxam yërmande. ana lan moo tax mu dem ba àgg ca ndoxam yërmande booba ndax dafa ommetu jëm ci li borom bi tabaraka wa taala digle. nee na kooku bu tegee foofu fa yabna lahu baytan fi jawaarillaahi ñu tabax ko nag dëkkuwaay nekkuwaay ca borom ñu tabaxal ko nekkuwaay ca wetu borom bi tabaraka wa taala. ndeysaan ndax kooka dafa dumóoyu bàyyi na lépp loo xam ne ni da di sàggante ba noppi dëgg ma lépp loo xam ne nii da di ay ngërëm. nee na loolu moo di murid loolu moo di murid moo di taalibe. nee na nekk ko dal nag nekk koo xam ne nii ko dal la. wa yantixu bi hikmatillahi wa asrarillahi baada izni sarix. nee na boo ko gisee dafay nekk koo xam ne bu baatam jubee rek ay yi kese la ndigalay borom bi la ak terey borom bi. ndax parce que du génn alquran du génn sunna lépp di ay njëriñ lépp di lu mën a gindi mbindeef yi teg leen ci yoonu siraatal mustaqima. ndeysaan wa yatalaqabu bi alqaabi yatamayyasu bi bayna ahbabillahi taala. mu mujj nag ñu koy santale ñu koy dàkkantele yenn signes yoo xam ne nii dañuy xam ne dëgg kii ñu koy dàkkantele moom de wuyu na ko. parce que boo ko gisee di nga xam ne ku topp borom bi tabaraka wa taala. boo ko gisee di nga xam ne kii nii ci ñu topp ci nit ñi nga xam ne dañoo topp nga ndigali borom bi tabaraka wa taala ci la bokk. ci la bokk su ko defee nag moom dootul yëg dara lu dul borom bi tabaraka wa taala. dootul gis dara lu dul borom bi tabaraka wa taala. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu koy nettali nee na joomu aadama bi du deñ di jaamu yàlla di topp ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala di def lu baax xataa ahabbahu ba borom bi tabaraka wa taala bëgg ko. nee na borom bi tabaraka wa taala jamono boo xamee ne bëgg na ko nag ndax bëgg gi bëgg borom bi tabaraka wa taala matale farata yi di góorgóorlu ci sunna yi di def ay naafila ba borom bi tabaraka wa taala bëgg ko. bu ko bëggee mooy nekk noppam bi dootul soxlawoo di dégg dara lu dul lu koy dolli tuyaaba ci borom bi tabaraka wa taala. mooy nekk lisaanam làmmiñam dootul soxlawoo wax dara lu dul luy yee nit ñi teg leen ci yoonu siraatal mustaqima ak loo xam ne dinañ ko tax wax kàddam googu ñu ko ciy bindal jëf ju baax. xolam bi dara nekkutu ca ci caaxaan lu dul di yëg borom bi tabaraka wa taala ak di bëgg borom bi tabaraka wa taala. nee na moom déggatul kenn ku dul man te gisatul kenn tamit ku dul man bi yëkkati ay kàddoom mi ngi yëkkati ci loolu borom bi tabaraka wa taala wax ci digle ci lu borom bi tabaraka wa taala di bàyyi ci ay tere. nee na loolu rek mooy nekk ay mbiram. nee na kooku nag jaam bi saa bu tollee foofu rek bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne suñu borom bàyyi na leen xel ku dal ci seen kaw suñu borom dal ci sa kaw. yàlla nañu suñu borom defal ci jaamu yàlla yooyu. ndax gis nga Seexuna Si Abdul Aadir Jeylaan nekkat na di jaamu yàlla wéet di jaamu yàlla ba nga xam ne dañ koo tudde ku tàggali ko ak sagoom. ndax lu toll ci ñaar fukki at ak juróom ma jalastu li naas ata saatu 25 sanna fi lbaraar wa kuntu akala min nabati al ardi wa asrabi min anhaar. nee naa man si Abdul Aadir Jeylaane def naa ci désert bi taqali ko nit ñi beru
ñi may jàppee majnuun ko am dafa tàqalikook sagoon ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne nii lekkuma lu dul ci gàncax ñax yi laay lekk naanuma lu dul ci déeg gi laay naan man Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di jaamu yàlla ba nga xam ne tolli na benn martaba boo xam ne nii ci biir xulwa bi mu doon def Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na mu daal di dégg mu daal di gis miir bi fan saqa an jidaar nee na miir bi daal di commencé def benn leer gu biir leer daw un sadid nee na bi mu leeree nañu ci côté fi mu nekkan wa samia sawtan mu ne mu dégg benn baat bi di ko wax naan ko ya Abdul Qadir ana rabbuka wa qad a'laltu laka al muharramat allahu akbar yay nee na mu dégg baat bi naan ko yow si Abdul Qadir man la sa borom dagalal naa la lépp lu araaman bu la neexee mën nga ko def allahu akbar si Abdou Khadir Jeylaani lan la ko tontu i'za ya la'in da ko jànni toppal fale yow ki ñu rëbb ki allahu akbar kooku kan la di iblis di saytaane si Abdou Khadir Jeylaani na ko toppal fële kon kooka jaamu yàlla gim doon jaamu yàlla ak fi mu àgg ca borom bi tabaraka wa taala kawe na trop bi mu amee ay at nag ñu koy laaj si Abdou Khadir Jeylaani waa nen nga mën a xamee ne baatu saytaane la bi xawlihi si Abdou Khadir Jeylaani ne leen ci ay waxam ahlaltu laka al muharramaatu loolu war na leen a yéem nan la suñu borom di daganal li mu daganal ba noppi araamal li mu araamal ba noppi wàcce téeram bi alquranul karim ba noppi nag di tànn kenn ci ay mbindeefam di ko daganal li nga xam ne da koo araamalal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nan lay nekke suñu borom li dagan ba noppi ci alquranul karim amul kenn ku mën a taxaw di ñu ko araamal li araam ba noppi suñu borom tere ñu ko ci alquran yonent bi tere ñu ko ci hadis amul kenn koo xam ne ni dina taxaw di ñu ko di ñu ko daganal si Abdou Khadir Jeylaani wax leen loolu ne na wa ahamiyatu hasil waqiatu lii war na tax ñu xoolaat bu baax a baax suñuy mbir yëpp te xam ne lu masa araam suñu borom araamal ko amul kenn koo xam ne nii dana la ko daganal gis nga Cheikh Abdou Khadir Jeylaani fi mu tolloon ci borom bi tabaraka wa taala kon nag war nañoo góorgóorlu bu baax roy ci sang bu tedd booba Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mu ne fa hazal abdu amalu aqaluhu aqlul akbar jamono boo xam ne teg na tànkal fii nag bëgg-bëggam yëpp gis-gisam yëpp xolam bépp ci borom bi tabaraka wa taala la nekk wasak ne na moom de yor na nag xel mu mat ci xelu doomu aadama yi xel mu mat ci xelu doomu aadama yi wasakantu harakatuhu sahwaiya nee na ay yëngutoom yëpp ak bànneexam yëpp la xabdati àq asa wa jalla lii neex xolam rek mooy li neex borom bi tabaraka wa taala lu neex Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa saara qalbuhu azanatullahi asa wa jalla ndeysaan kon dafay mujj jëmu jooju boo toogeeg moom sax yaa ngi dooleeku ci borom bi tabaraka wa taala yaa ngi dooleeku ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku la ñuy wooye almurid kon gis nga murid ci tënk rek mooy nga tegu ci lépp loo xam ne nii suñu borom dala koo digal ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu kon war nañoo teg suñu tànk foofu gis nga Seexuna si Abdou Khadir Jeylaani li ñuy indil ci li nga xam ne moo di murid